dikkati naa waxee deele Abdoulaye Wilane nar ak ñun Vox Populi ne ma Abdoulaye Wilane a ngi deltu ginnaaw ci kàddoom de Tribune yéen kaay mel ni ku naan man moo yey ndegam ñi gën a jege président Macky Sall ñooy def ci suuf asantuma la ak Abdoulaye Wilane yéen kaay bi dee média bi ne ma moo yéen nee nañ borom butiku mbagg boo gis boo xaree xol ba fekk ca magasin xaral xolu Idrissa Seck ak bu Amadou Ba saa si tembe nag gisuñu lu dul wuutu président Macky Sall Tribune yéen kaay ne ma moo na ci seen dënn waaye nag ñemewuñ koo ŋaang fi mu toll nii ci place Macky Sall 2024 Amadou Ba ak Idrissa Seck ñoo ko fa bëgg wuutu doon candidat Benno Bokk Yaakaar Tribune ne ma Amadou Ba moom solal na boppam yëre plan B ba noppi maanaam budul buur di bumi su président Macky Sall mënta nekk candidat moom Amadou Ba moom taxaw na ngir doon plan B bu coalition bi yéen kaay bi ne ma waroo ak Idrissa Seck saa si bay digganteem ak président Macky Sall bu doon buroog soow la fuur na bay bëx-bëx yi neexatul de bu doon sëy la daanaka ñaanuk baat am na ci waaye nag maye ko moo des laaj ba mooy ku tëyee baat ba Tribune ne ma en tout cas réeroo am na de diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck moo tax nag moom Idrissa Seck ma ngay sàkku ñu investir ko 2024 waaye nag coow laa nga cëppandub teen ba gaaña amul baax la élection yi di waxal yéene kaay bi ne ma moom Idrissa Seck ca Thiès dafa nërmeelu daanu ba daal di xalangu ndax nag koo xam ni fa nga dëkk mënoo faa am ndam yow mën nga laaj réew mi Vox Populi ne ma en tout cas moom Abdoulaye Wilane tey deltu na gannaaw ca la mu waxoon ne président Macky Sall mënta amaat mandat ci réew mi Abdoulaye Wilane mel ni ku daan sénégalais yi naxee mbaay la woon dama bëggoon yëkkatiwaat sama parti dugalaat leen ci débat politique bi moo tax ma ci doon addu Wilane naan coowal troisième mandat du ma ci wax ndax waxtu wi ci boppam moo jotagul Walf Quotidien ne ma moom Moustapha Niasse gars yi doon am lu ambition ci biir coalition bi daf ni leen dem leen ngeen toog naran yi jub ku ne xool ca ka nga topp L'Enquête Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko jub na kocc réew mi Quotidien ne ma Ousmane Sonko xamle na ni bëy la laataa nga koo faat day wéqu nañu def gars yi mënta nekk ndax moom du ñoom te ñoom duñu moom réew mi ne ma askan wi la bëgg ñu daal di fippul ko moom Ousmane Sonko Walf Quotidien ne ma moom Ousmane Sonko kay résistance la daal di woote L'Indépendant yéene kaay ne ma rax ci moom Ousmane Sonko naan doyen des juges bi du ab doyen des juges politicien la adversaire opposition bi la na leer président Macky Sall la àndal Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay woote fipp ci réew mi gannaaw ban jëlee dossier bi war ko atte ca chambre criminelle Ousmane Sonko ni li ab complot la complot boo xam ne mujjul fudul fas ma yéene atte L'Info yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay traversé Maham Diallo de nee na ba mu duggee ca bureau juge ba gis mu band loxo ba ni kuy gaañu te lépp nag ngir bañ ko nuyu dong ca la xam le ni kii loxom boobee bind na ca leneen lu dul ay déclaration Ousmane ne tribunal ban ca defee ay barrière électrique yàgg na lii moo lay wan ni ban tàmbalee ne dañuy dem procès yàgg na Serigne Bassirou Gueye ci boppam Ousmane Sonko koy wax ci L'Info yéene kaay dem na ba ci biir rapport bu gendarmerie ba mu dugal ca ay photo yoo xam ni maar day taali ñaaw lool te photo yoo yee nekkul woon ci rapport bu njëkk ba te dafa dem ci rapport ba daal di cay génnee la nga xam ni daf may setal Sonko naan lii lépp ma xam la de te magistrat yi ci réew mi faaw ñu xamal leen ni moomuñu réew mi doonu ñuy buur di bumi nekk ci réew mi képp kun bëgg wàccee la du fi am tey nag Ousmane ne suñu adversaire ñun opposition bi du benn yoon Macky Sall waaye magistrat yi la laas yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay woote résistance source aane ma tenue de combat la Ousmane Sonko maye Sud Quotidien ne ma tuumaal nañ ko tuumaal na leen luñ ko wax rek ci lu ñaaw Ousmane Sonko teeloo na leen ko jaarale lépp nag ci complot te naan ci le quotidien Omar Maham Diallo danger la ci réew mi Tribune yéene kaay moom xëy sampub laaj ndax Ousmane Sonko ci boppam dina dem ca procès ba 24 heures yéene kaay ne ma en tout cas Sonko ma ngay na xupp président Macky Sall naan kon ci dossier bi yow ak say militant ci ngeen naree nag foowee seen po mu mujj daa ngeen xam ne du ñëpp la ñuy këll-këllee naan leen ba keroog may faatu damay résister te fii ci réew mi dama gisul benn juge boo xam ne dina ma fi àtte tëj ma juróomi atu kaso ndax nag ci réew mi Ousmane Sonko ne maa fi dul wayaa te kenn mënu maa teree doon candidat 2024 maître El Hadj Diouf ci laas yéene kaay ne en tout cas leen xamal naa la ko moom képp koo xam ni def nga loo war ta def daañu rëq sa ndigg leer na Ousmane Sonko ci l'Observateur ne dama ne la maître Dior Diagne bëggoon moo am ci réew mi yàq-yaxee sama der tu umaal ma wili pande ma falan jëm ak man lii mooy schéma bi maître Dior Diagne ci l'Observateur ne ko déet Ousmane jëlal siis nga toog ma xamal la ñaari baat yërmande moom daar xamal ne aw ma ko ci yow mënuma koo am ci waajur wu mel ni yow maître naan kon Allah subhanahu wa taala dafa ne wax leen dëgg ak ci lum leen mën a jural maître Dior Diagne naan Ousmane Sonko dakkaloo benn yoon du tudd sama tur bi ci coowal Adji Sarr li naan maître Dior Diagne ci complot bi la bokk Dior Diagne naan kon Ousmane yaa gën a xam ni xaw ma kenn ku bokk ci complot bi te xam nga ni xaw ma la te musuma laa gis xaw ma Adji Sarr xaw ma Ndeye Khady Ndiaye xaw ma Sidi Ahmed Mbaye xaw ma capitaine Touré xaw ma docteur Gaye maanaam ñi ñu cité ci mbir mi xaw ma ca kenn xam nga ni it saisir naa bâtonnier bu ordre bi ngir mu daal di leeral mbir mi ndax nag SMS boobee ñu may tuumaal naan maa ko yónnee mësta am joor ne damaa bëggoon it bâtonnier ba daal di topp képp ko xam ni nee nga maa la ko yónnee Dior Diagne naan kon Ousmane Sonko xam nga ne samay téléphone xool nañ ko amul lenn sos yi
ngi may sosal ba ko ni ngay martyriser soxna ba ko te sos si taajuñ ko fenn lu dul man maay soxnay Antoine Félix Diome joor ne waa ndax loolu jar naa tuñal nit te ba tey coow li fi muy toll kenn musuma porter plainte Dior Diagne naan kon en tout cas cell ji doy na ndax dëgg ci boppam mi ngi bëgg leer Ousmane Sonko ci Le Quotidien naan kon dëggulaan mbir mi ab complot la te complot bi kenn mënuma caa tëj Walf Quotidien na ma en tout cas résistance lay woote moom Ousmane Sonko fippu nag gaa yi dem jàppale ko ci mbedd yi critique yéene kaay ne ma la amoon mars day boo moytul mu amaat ci réew mi l'enquête ne ma en attendant moom Ousmane Sonko ma ngay woote nice ab meeting am dimanche ca Kër Massar Tribune yéene kaay ne ma boobu gaa yaa ngi waajal luñ leen may ñu jël gendarmerie ci boppam daal dinay engagé ay auxiliaires yu contingent 2018 2020 ak 21 boobu source a xamal ma ni beneen plainte day daal dinay taw ci kaw Cheikh Yérim Seck directeur général bu AHS Cheikh Tidiane Ndiaye moo ko porté plainte xamle na ni la Cheikh Yérim wax ci moom ci téeréem bi dara du ca dëgg Dakar Times ne ma boobu nasaraan sa day ña ngay def ay enquête ci jam ñaajo ak lan moo tax a jóg nag projet bi Tribune yéene kaay ne ma boobu réew maa nga métteelu ne ca Sabadola ñetti femme ñoo ca ñàkk seenu bakkan ci suuf soo xam ne dafa màbb seenu kaw ñu daal di faatu laas yéene kaay ne ma ci Libi benn doomu Sénégal xale bu góor moom la ñu kidnappé daal di koy jël jaay ko ci enchère ya 3 millions lañu ko jaayee moom sénégalais boobee ca Libi ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm